mbaa jàmm rek ngeen am. mën a ana turi seex ya. waaw. te maa ngi jégalu nag. waaw seetu waxtaan dem na fukki ak juróom-ñeent. waaw seet bi ci nekk nag bu ñëwee da xeexloo. waaw ma ne ko doo xeexloo nag Demba Sall. waaw bopp bi ci dañ koy laxas juróomi téeméer. waaw ndax kii su ko defee loo man. waaw nga defal loo man su ko defee lu la loo man nga defal lu la jàmm. waaw waaw léegi nag wax ji bëri na maa ngi jégalu. waaw waaye daal wax ji baax lañ déggoon. sëñ Sida dafa waxoon ne gaal gi war a bayee ko àddina dem aljana. Cheikh Moustapha Bassirou. Cheikh Bassirou moo koy tëndir. waaw loolu la waxoon. waaw ne Cheikh Rafal moo tax apprenti la. waaw te xam nga nag gaal googu ñëw na mu ngi nii. waaw apprenti yaa ngi nii. waaw apprenti xumb rek laa xam ne nag. wax nga loo diis ak xumb rek ñun nag ñu ngi nii. waaw dafa matériel. xumb ak loo diis loo ñu jox ñii. xumb boo ñu jox moo doon liggéey boo ñu jox. waaw lu mu diis ñu ngi ci. maa ngi jublu ci wax dëgg. mu ne kon tubaarkàlla jërë ngeen jëf. nee mi ngi leen sant bu baax ci liggéey bi ñu wees woon ci Xelkom di leen santaat tey ci jotaay bii. nee na ngeen xam ne yàlla dimbali na leen bu baax ndax yàlla ku mu nar a dimbali boole laa ku jub koo xam ne kii dana la wommat ba nga dem fa nga war a dem kookee sant ko rek nga war a def. nee Cheikh Ndiaye mii nga xam ne moom la leen yàlla booleel yàlla dimbali na ko ba jot si na fi mu war a jot si te mi ngi leen di teete bu baax. nee lépp lu war ci yéen itam Cheikh Ndiaye ngi leen koy fàttali sëriñ bi ne mi ngi ciy taxaw bu baax a baax. nee mi ngi ñaan kenn bañ leen a appelé ci xewi sëriñ Touba yi nga xam ne may na ko mu andi ko ci àdduna kenn bañ leen ci appelé. nee ni leen may jotaay bii tey nag na ngeen ko fonk ndax sëriñ Cheikh Ndiaye mii moo leen may jotaay bii moo la sëriñ bàyyi ñëpp bàyyi dem yëpp taxaw fii am ak yéen jotaay bi. nee nit bu ko yàlla dimbalee ba mu joti fa mu war a joti ka koy teete ba mu joti war na koo sant. mais kon mi ngi ñaan ngeen doole ànd bu baax doole ànd ci taalibe bu baax te lu ngeen nekkante ak taalibe it na jëm kanam taal leen ci loxo mu ñaanal leen. yàlla na ko defal ko ci ñu wér mën a solo gudd ci biir Allah wa nekk ko ci yàlla na ko yàlla defal dara jàpp ñëpp nangu la màggal bi yàlla na ñaan gi nangu barke ci